Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. bismillah barke borom Tuuba. an salmana radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxtasilu rajulun yawma aljumaa wa tataqaru mastataa min tuhr wa yaddahinu min duhni aw yamassu min taybi bayti summa yaxruju fala yufarrixu bayna snayni summa yusalli ma kutiba lah summa yumsitu isa takallama al-imam illa gufira lahu ma baynahu wa bayna al-jumaati al-uxra rawahu al-Buxaari. Salmaan yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yaxtasilu rajulun nee na benn waay du sangu yowmal jumaa bisub ajjuma gannaaw ba mu sangoo nag wa tataqaru mastataa mu laab maanaam ca la man min tuxrin ci ak laab wa yaddaxin min duxni mu diwit ci ak diwam aw yamastu min tay bi bayti wala mu laal maanaam ca parfum néegam summa yaxruju fala yufarrixu bayna isnayni topp mu génn nag bu génnee dem ca jumaa ja bu mu teqale diggante ñaar bu mu fekk ñaar ñu toog fu xat mu fay xat-xatloo summa yusalli ma kutiba lah topp mu julli itam lañ bind ci moom ngir mu war ko faa julli ngir mu naafila la mu war a naafila ci jublu rek kon summa yunsitu topp mu diglu gu mat sëkk nag isa takallama al imam bu imam dee xutba loolee day mu wax ne ki nga xamante ni def na ko du ko def mukk illa ufira lahu lu dul ñu jéggal ko ma baynahu la digganteem wa baynal jumaatil uxra ak diggante ajjuma ja des maanaam ajjuma jooju ak diggante jeneen ajjuma ja topp nga xam ne loolee ku ko def ci ni ko yonent bi waxee nii sangaayul ajjuma waaye itam laab ga nga mën nga def ko si kemtalaay kattan laal parfum bu neex génn dem ci jumaa ja soo demee ci jumaa ja itam bul fekk diggante ñaar nit yu xat nga fay xat-xatloo di bëgg faa dugg kon diggante booy dugg di tàqale ñaar na fekk diggante mu nekk diggante boo xam ne xatul te mën la faa xajal ba mu baax ci yow xam dañ laa jox ndigal ci ni la kaay toog fii waaye du ni da ngay ñëw di xat-xatloo ak yu mel noonu bu ko defee itam nga julli fa la nga war a julli soo noppee itam nag nga diglu imaam bi buy xutba nga diglu ko loolu daal yonent bi nee na képp ku ko def des na la jéggal bàkkaar yi ay bis maanaam ajjuma jooju nga ko defee ba ajjumay dellusi bàkkaar yi ngay def suñu borom na la ko jéggal kon mbokk yi loolu xadis la boo xam ne dafay jëmaale ci wàllu ajjuma ak li ci aju ci mbirum càngaay la ca aju itam ci dem ci jumaa ja waaye itam na nga ko war a doxee mooy na nga war a defee ci lépp loo xamante ni maanaam aju na ci jumaa ja kon loolu ay mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la soññaat nañu kon ci ñu gën a fonkaat ajjuma rawatina julli googu nga xam ne gu am solo la ñu gën koo fonk di ko gën a waajal bu ñuy lu jëkk ñuy dem sangu ca ngaayal jumaa sol yére yu set xeeñ lu neex buñ demee ba yeggit bañ di xat-xatloo di raj-rajloo ci diggante yoo xam ne dafa xat waaye bu ñu yeggee tamit ñu julli li nga xam ne war nañu ci ñun ñu def ko ci ay naafila ñu def ko waaye bu ñu noppee itam daal di teewlu imam bi li muy xutba diggante boobu ñu bañ fi yëkkati suñu kàddu wala ñu jàng fi wala dara teewlu ko rek mooy li ca war yooyu yëpp nekk yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la mbokk yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne doxale nga ko nii suñu borom bi subhanahu wa taala dana la jéggal sa bàkkaar yi nga xam ne di nga ko def ci diggante ajjuma boobu ba ajjuma bay dellusi rëcc yi nga def yëpp suñu borom bi subhanahu wa taala du la ca topp dana la ko jéggal kon loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi yàlla nañu yàlla defal dégg waaye yàlla nañu yàlla defal topp di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp ngeen ñuy topp ci Nuuru Daarayni Bel-Air ci YouTube bi di abonné di partager lien bi ak di aimer ak commentaire yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen safoo di leen jox daje insha allah bu suba ci waxtu ci beneen xadis in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.